bismillahi irrahmani irrahim wajal kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida xada fakka xabala xada basta fadala fa dur walla wa naf ku jaayi mbokk yi maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te di leen fàttali li ñu baaxoo woon di leen fàttali mooy yow mi nga xam ne dangay tux te nga bëgg koo bàyyi incha allah boo ñu contacté ci numéro bi dinañ la jàppale, waaye loolu gratuit la fii ba koor gi di jeex ci kàttanu sunu borom. yow mi nga xam ne dangay jëfandikoo lu mel ni sàngara wala pon cigarette yamba wala di mooy di njaaloo ak yu nu mel, incha allahu rabbi mun nga ñu contacter ci numéro boobu. loolu gratuit la fii ba koor gi di jàll, promotion la incha allah. yow mi nga xam ne ci boppam yaa doon laaj nopp bi, incha allah mun nga bind waal xëytu alayka mahabbatan minni, waaye du ni ñu tàmm woon di ko joxe tey la ñu ñëwee. mim bi lañ doon ubbi dugal fa turu taalib bi ak matlub bi, waaye yoon bi dafa wuteeg yoon woowu. danga koy bind ñeenti yoon. yorit bi ci boppam mooy yaay bi. yow mi nga xam ne da nga jàng hurufa abajada yi mun nga comprendre li may wax. mooy fi bind bu rouge yooyu nekk rek, incha allah fa ngay dugal sa tur ak sa turu waajur, nga dugal itam turu ndaw si ak turu waajuram, nga bind ko ñeenti yoon boole kook ñappantaan, lakk ko ba mu doon dóom, nga ut sow boole kook moom, woyal ko. papier bi ak ñappantaan bi ñoom ñaar ngay lakkandoo. bu ko defee nga boole kook sow piir, nga def ci suukar, incha allahu rabbi nga suul ko. bu sow bi woyee rek, incha allahu rabbi diggante boobu dina rattax ci kàttanu sunu borom. ñu ngi leen di ziyaarate di leen ñaanal jàmm, di wax képp koo xam ne am na lu mu bëgg ñu ñëwal ko ci vidéo mun na jaar ci commentaire yi, incha allah. yow mi nga xam ne bëgg nga tab bi ci groupe université asrar bi, 77 la 118 72 73 nga woote fa appel normal wala nga bàyyi message, incha allah. foofu itam dañ fay joxe ay xam-xam rek te yàlla rek a tax. ñu ngi ziyaara ñëpp te di ñaanal ñëpp jàmm. assalaamu aleykum wa rahmatullah.